أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعوذ بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين سيد الإنس والجن محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته وسلم تسليما. إخوة المسلمين والمسلمات في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen ndokkeel ñu jàpp ni jataay bi ñu toog waxuñoo ki jëmm ñun ay ruu la ñuy waxal ndax ku defagul sa ruu defaragoo ko boo boolee sa bopp ci Sëñ Tuubaa bokkoo ci thème bi ngeen jël nag muy Cheikh Salih Mbacké wala xidmatu wa Cheikh Salih Mbacké booy jël baax xidma nag baat la dinañ ci ñëw mais dama jàpp ni thème bu demee nii nañu jël le contexte du sujet mooy thème bi ñu jël ban temps lañ ko jël ban waxtu fii jamono dafa yëngu àddina am nu mu tëddee mu mel ni dañuy defar reconfiguration de la géopolitique mondiale lépp day wëlbatiku bi ci jiitu mooy jàmmaarloo bale am ci Ukraine ak Russie beneen bi ci topp mooy li xew diggante Hamas ak Israël beneen bi ci des mooy la création du BRICS muy Brésil Russie di Inde di Chine ak Afrique du Sud mu am beneen taxawaay bu muy taxawaat ba tey jii dollar bi amoon doole ci àddina mi ngi wàcc te la ko waral mooy mote moom boobu ñu créé ñun nag muy pays africain yi dafa am gis-gis bu ñu war a amee amul woon ci Sénégal bi ne loolaat kon dafay wane waat ni ñun ba léegi domination lañu nekk domination bi ñu nekk mooy monnaie jàmbur la ñu yor suñu monnaie ay dollars yu bare la ñu jël bàyyi trésor français bu ñuy jaay dara bàyyi ko wala muy lu ñu am di ko jaay ci ñoom lay jaar bu ñu jaayee ba pare ci ñoom lay jaaraat ñoom jël ca dañuy jël doon laa jox la ca des te loola duñ la ko jox directement mais dañuy bàyyi xool lañu la bëgg a jox ñu jox la ko te dañu la koy lebal te yow àll ca sa àll mooy addina toos Afrique nag boo ko jëlee surtout bii nekk sowu jant muy Afrique de l'Ouest te Sénégal bokk ci boo xoolee dafa am lu xew ci jot na ñu moomaat seen bopp kenn ku ne dellu si waat ci boppam ba ni ñu bëgg ñu moomee ko suñu bopp man di xalaatal suñu bopp man di doxal suñu bopp mais du mën a ne ndax ñett benn ci làkku jàmbur la ñuy jànge bàyyi sunu làkk wi nu naam ñaareel bi mooy dañ fi samp ay base militaire lu yendu suñu kër fanaan seen kër ñetteel bi ci des mooy dañoo am monnaie bu ñu séq ak ñoom heure bu leen neexee yëkkati prix heure bu leen neexee wàcce ko problème bii nag bu dee am na ñu jël thème bi ñu jël
muy xitma ak Serigne Saliou. xitma baat bi contexte boobu rek waroon na tax ñu xool fan la ñu jëm ak moom ndax baatub xitma terme la mais Serigne Touba boo gisee mu am ci wàccuwaay bi mu ci am li ko waral mooy daf ko conceptualiser daf ko def une pensée tey jii boo dikkee ci wàllu xalaat ci philosophie nga jël ko boo jëlee Descartes cogito ergo sum je pense donc je suis moom mooy xalaatam te loolu boo ko jëlee daf lay yóbbu ci concept boo xam ni moom lañ koy jox boo jëlee la phénoménologie day dem ci Husserl la boo jëlee ci wàllu ruu Bodiya day dellu ci Ibn Atala kenn ku ne am nga xalaatiin wu ñu la moomale woo xam ni sa gisin la ba fu manti dem buñ ko yëkkatee xel yépp ci yow lay dem loolu bu ma ko bëggee leeral ba mu dégg ba ngeen dégg ko mooy bu ñu nee laylatul xadr fii ci Sénégal xel yépp day dem ci soxna Maymunatu Mbàkke bintu Xaadim Rasul loola ab taxawaay la taxawaay boobu nag mooy waral sëriñ bi daa jëloon xitma def ko benn moyen jumtukaay bu koy may lan mu mën a yegg ci boroomam moo tax di nga dégg mu wax ni wajjahtu kulli lil wadoodi sàmmadi sa xidmatin lil Mustafa Muhammadi mooy moyen bi ko may mu mën a yegg yàlla fu ko soob te yegg yàlla fu ko soob day fekk suñu borom boole la ci boppam nga am accès nga bokk ci moom di yëg ci moom te loola mooy maxrifa sëriñ bi da nga ko dégg mu ni laqad sabaxtu fala yaxfa ila ahadin ila ala ahadin ashau mawlaaw nga dégg ko mu wax ni ajaabani rahmaanu qablal xalqi sab'ina alfa sannatin bil haqi nga déggar na abatula salfa amin xabla isa adama wa awa jaam naa sul boom ñetti junni at te ñu aadama ak awa nga jekki ba ci yàgg mu ne la aritini sur rasulullahi wa qaala laa ilaha illallah sur rasulullahi muy leer gi ñu ko binde teg naa ci bët nga defee ni ca lay yem mu ni lawal mahfuus maa ngi jàkkaarloog moom li may bind foofa la ko yàlla toxale jël sama xel da koo branché ci nóori wax yu lu bii mun naa waran min nóori wax yu wa xaadiri xayru la mu c'est des propos transcendants bokkoo fi mu toll woon ci baqaaw wala mu toll ci fanaaw ci maqaamatul yaqin nit ki pour nga comprendre Serigne Touba yëg-yëg bi bu mu nekk jël da ngay dellusiwaat li Serigne Saliou indiwaat Serigne Saliou dafa indiwaat nu ñuy defarewaat nit ba mu mën a dëppoo gisin wi Serigne Touba di gise bari nañu def seen bopp mu ritti bokkuñu du ci xalaat du ci gisin ci mbubb rek la ñu ne ak kaalaaku dàll ak yoru xasida di ko durus mais li Serigne Touba doon dund da leen a réer loolooy taxit bu ñu waxee xitma maa ngi ci xitma bi ngay ne dafa war a am fu mu jóge ndax xitma boobu dafa war a nekk fardiya mooy méthode lay doon niveau lay doon dimension spirituelle lay doon nga xam ni dina la mën a may nga yegg ci suñu borom ci li mu wax nii la xas sabaxtu fala yaxfa ila ahdi ila ala ahta mawlaaw nee na bi ma yàlla di jiital dara amul kon moom ak yàlla nu nu demee mu ni dama ayaati lil ayaati laa sama dund ci dund yàlla la des maa ngi ci biir suñu borom may man maay moom loolu beneen tolluwaay la Allah beneen tolluwaay beneen yëg-yëg la loolu moo lay jox xitma boobu accès lay doon waaye xitma boobu moo lay jox xam-xam Sëñ Tuubaa nee na bi may mokkal alquran wàccul ci rasulullah hafistuma anta lahul jalilu qabla nuzuli ma tartili nee na bi may mokkal alquran wàccagul ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la yàlla dox ba alquran daf ma koo may maa ko mujj moom malaka ni qur'ana tamlikan yadoom te dem na ba ne awrastikal kitaab laahi wa jumlatul kutub bismillah yàlla may na ma alquran te may na ma téere ko jiitu woon 104 lañu mooy samadu injil insa
tawreet Moussa Sabo Seydina Daoud alxuraan Seydina Mohamed ñu joxoon fukk maam Adama jox Siisa doom bi juróom fukk jox Idris fanweer jox maam Ibrahima fukk muy 104 yi ñooñu ñëpp sëñ Tuubaa neen ak ñi leen doon ak ñi ñëw seen ginnaaw alxuraan ci man mii lañ koy wute ci man la yàlla tegtal gaa yi wut yàlla ak ñii nga xam ne am nañu yàlla dana ya ulama wal awliya man la yazaalu wati wa awliya yemuto dañu na jaaniyal muntidu bil qur'an hatta hadawtu de sam'an pour nga comprendre concept xidma fi mu mën a jële nit ak fi mu koy yóbbu day fekk nag liggéey boobu xol bi jag doomu aada bi defaru jóg amul lenn ci saahir wala baatin bu ñu waxee saahir mooy yàpp yaram bi mooy yax yi mooy der bii ko ëmb mooy bopp ak yu demee noonu léegi nag li am solo ci nit mooy ruu gi ruu googu dafa am connexion yéen di ngeen comprendre loolu avec les moyens technologiques tey ku amul connexion mënoo accéder ci benn site kon loolu daf lay wan ni képp koo xam ni wàcc nga yoon mooy liy taxoon yàlla bind na wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni nga nekk ci leneen bi nga ci nekkee rek gis nga tey julli ki koy def bi mu ne allahu akbar bi mu ko waxee am na connexion ak yàlla mais fu fi sam xel génn ci julli gi dem loolu mi ngi dem dañu mel ni dañuy jël bi teg ko saa bu sa xel demee ci julli gi mi ngi daw ci kaw këyit gi mais saa bu xel génnee ci julli gi loola duñ la ko defal lenn moo tax loolu tasawuf moo koy rek moo tax yow mi bëgg a def ci xidma da ngay dellu ci tawhid ba pare tawhid mooy lan mooy gëm yàlla mooy wéetal yàlla ku koy jàngale tawhid boobu lan la renvoyé mooy iman al imaanu billah mooy nit ki da ngay gëm yàlla ni amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem kattanam amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem moo tax mooy sañ ni isa arada shay'an yaqulu kun fayakun fa subhaana bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'uun mooy jëfandikoo coobareem ci nu mu ko neexee yow da ngay jël liir tooñul yàlla def ko dara mu lakk ko wala li xewoon tsunami en 2004 ci Indonésie benn tremblement de terre génn ci kaw géej gi rey lu mat ay millions ngi nit la ca nekkee ci xale defuñu dara yàlla mais yàlla meram bu jógee di def li nga xam ni moom la àtte woo coobare woo ko sañ ko ci jaam yi ndax moo leen moom wa ilaynaa turja'uun wa ilaynaa tuhsharuun loolu bu ko nit ki bàyyee xel tànkam loxoom bëtam noppam lépp looy jëfandikoo ci yaram yi na nga bàyyi xel ni kulluhum aatiihi yawmal qiyaamati fardan kenn ku nekk ci day wéetaat ak moom nga dégg sotti yaa al yawma naxtimu alaa afwaahihim wa tukallimunaa aydihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun mooy gis nga cër yi bët yi muy sa pëy mi muy loxo yi muy tànk yi lenn lu ne ci ñoom ëllëg ñoom la yàlla yi laaj ñoom ñooy seedeel yàlla seen bis bii xale bi ciy nelaw bu ëllëgee bu ñu ko laajee bët wala ñu laaj nopp wala ñu laaj tànk ñu ne diw de ba ñuy waxtaan ma ngay nelaw ba ñuy waxtaan ma ngay wax leneen ba ñuy waxtaan ma ngay jokkoo téléphone nga bëgg koo noppiloo doo ko mën boo jëlee alali jàmbur noonu la demee leneen lu mu ci mënti dem noonu lay demee intention bi ngeen am ba taxawal lii jël thème bi kon day laaj ñu recadrer ko delloo ko ci contexte bi mu war a dem pour ñu mën a comprendre xidma day indi ay maqaam gis nga ku demee Cheikh Issa Diène bu ñu jëlee exemple rek bala ñuy dem ci thème bi mooy daa gont suba mu wàcc daa gont suba mu wàcc bi mu ñëwee tey koon la mu defal sëñ Tuubaa te la ko sëñ Tuubaa defal la mu ko def mu wàcc am na ñu fa def ay at yu bari wàcc ñu kenn ku ne nag ni sëriñ bi doon wax la bu leen ma gërëm leen lawbe bi bu leen ma xarab leen lawbe bi lawbe bi mooy suñu borom moo yett jëm yi kenn ku ne la xaj ca yow lañ lay defal am na itinéraire buñ la jaaral loolu kañ la am bi nga amee téeméeri fan ak ñaar ci sa biir waajuru jigéen lañ la jox wërsëg jox la man-man jox la xam-xam jox la daraja jox la maqaama jullit ngay doon am looy doon loolu bu ko nit ki toppatoo ba mu yegg ci lay xam dëgg-dëgg fi ñu jëm thème bi day laal linguistique
mooy le vrai sens. léegi-léegi ñu joxoñ dara nga jàpp ni yow mii di Modou la ñuy waxal sa ruu gi mu jàkkaar lool am accès am na ñoo xam ne fi ne lu nekk ci jëmmi nit xam nañ ko ñooy toog ak yow di lekk ndoyo di naanandoo ak yow ñooñu bokkuñoo ak yow dafa am fu ñu ne loola kenn ku ne daf koy bàyyi xel ci ni muy doxale nga xam ni suñ borom daa am nu mu binde xidma moomu dalay yóbbu ci bàyyam mooy jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa neen dama jaayante ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jaayante boobu moo ko may position bi mu amee dina la yóbbu ci iraada ci la ñuy defar doomu aadama ci lañ koy tarbiya lu demee ni Serigne Saliou mi ñu waxtaan mais yooyu yëpp daa am fu muy delloo nit ci lan ci arkaanu muridiyatu di almurid wala di yoon wi daa am ci lu ko sëriñ bi tënk bi ci jiitu mooy al ilmu mooy xam-xam wal ibada mooy jaamu yàlla wal amalu mooy jëf wal adabu asana mooy jëf ci rafet yooyu bu génnee ci jëmm ji wala ci jëfandikoo gi ngay jëfandikoo li dox sa diggante ak sëriñ bi day mel ni duggagoo ndax li lay jëkk a dugal mooy al ilm mooy xam-xam parce que yont bi dafa wax ci hadiisul qudsi yont bi dafa wax ci hadiisul qudsi ni yow jaam bi na nga xam sa borom bala nga koo jaamu ndax boo ko xamul na nga koy jaamu al ibaada nag tash'al bil ilmi wa as bil adabil mardiya wa ilmu yanfa'u bi ibadati wal amal mooy jaamu yàlla bu sellee tegu ci xam-xam sellu tegu ci ay teggin yu ñu gërëm xam-xam booba mooy jariñe waaye ci tax ñu nangu ak jaamu yàlla day tax ñu nangu jëf moo tax Sëriñ Tuubaa wax ni fal ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yatlubaani mooy xam-xam ak jëf noonu la ñu demee benn mënu cee dem bàyyi morom te il faut que xam-xam am ngir jëf mën a sell tey jii boo xoolee bu dee ñaar dañuy nelaw ki xamul ak ki xamul mën nañ koo yee ndax ñàkk xamam dana tax du yee kenn mais ki xam dañ koy bàyyi mu nelaw ndax bu yeewoo yeete te Sëriñ Tuubaa dañ ko déggoon ko inni mu naat lakum yaa qawmi ittabi'u min sakaraati nawmi tey jii damaa ci ilhamu salaam damaa jóg di ab yeetekat jëme ci sama ñoñ ñu ne ko la nag mu ne ko dama leen di yee ci seen sukkaraat su nee si ñu ne mooy doomu aadama yi dañuy nelaw ñu ngi xoole ñu ngi gis mais kenn la lay taxoon yàlla bind la wala la taxoon ñu doon xaar ko ci yow loola nekkoo ci li ci des mooy ñu xam ni ñett yi ñoo téye yoon wi bi ci jëkk mooy ilmu naafi mooy xam-xam buy jariñe xam-xam buy jariñe boo demee ci masaalik Sëñ Tuubaa daf ci wax ne xam-xam boobu moo lay tàggale ak rëy moo lay tàggale ak jëw moo lay tàggale ak rambaaj moo lay tàggale ak ñàkk sàmm moo lay tàggale ak fen moo lay tàggale ak bañ nit moo lay tàggale ak kiñaan moo lay tàggale ak moy parce que li nu tënk tey jii boo jëlee lu demee ni weddumaa woo sumee tey jii ki koy jël li ñu jëkk soxla ci moom mooy mu bàyyi bàkkaar yu mag yi ñaar fukk lañu seen président mooy wax lu dëgg tey jii boo jëlee soxna yii ba Sëñ Tuubaa dénk soxna Penda Diop da ko ni ñeenti jikkoo ngi nii yoo xam ni kenn ku xam ni am na ci benn ci ñeent yooyu du yër àjjana bi ci jikk mooy rëy ñaareel ba mooy wax lu dul dëgg ñetteel ba mooy nay ñeenteel ba mooy ñaaw njort léegi ñu xool ba xam kan moo ci mucc ci yooyu jigéen ñi Sëñ Tuubaa nee na soxna Penda Diop lii di rëy lii di wax lu dul dëgg muy fen lii di nay kenn du la lekkal dara amoo yéene ci kenn sa alal nga rënk ko
wala nga teg ko ba ñu jël ko moo la gënal wala sax sàmba àllar ñi nga war a jox doo leen jox ñi nga war a jëflante doo jëflanteeg ñoom yow nga jëflanteeg keneen sax moo la gënal nga am way ci biti bàyyi ko fii te loolu bari na ci soxna yi dañuy amu goro ami njëkke ami leneen mais dañu war a doxaleeg ñooñu duñ ko doxale mais soxna jaara Poroxaan maam jaara lañ koy wax mais maam jaara at yee fanweeri at ak ñett la xidma ba mu nekkoon sell ga mu sell moo ko may li mu am ku demee ni sëñ Tuubaa lu yàlla doon jaay la njëgam la am njëg gi mu am mooy sellu biir ak biti moom boo ko jëlee fa mu jóge waxuma sax Amar Ali Bousso mi ñëwoon Jolof dal ci sëñ Tuubaa mi jur sëñ Njaase mi jur sëñ Mor Mbay Siise ñu jox ko fa maam ko jël Siise mu am ci Ahmadu Soxna Bousso maam Aram Mbàkke jël ko am ci Ahmadu Soxna Bousso ak Seer Soxna Bousso am ak Soxna Bousso moo jur Soxna Asta Waalo moo jur Soxna Asta Lawbe Soxna Asta Waalo la jaar seen xarit Soxna Asta Lawbe Soxna Faati sa maam Cerno Ibra Faati daabal daaru moom boo jëlee seen seer mi nga xam mooy rek moo jur sëñ Say Mbàkke bu jël sëñ Mandumbe mu jël sëñ Mandumbe xabaar tey ji loolu boo xoolee la ko may jëf la Soxna Asta Lawbe moom moo mujj dem kokki ci Njaga Isa moom Modou Fatou jëm moom Matar Ndumbe foofa la liggéey bu mag boobee Soxna Fatou Isa dellusiwaat bi mu dellusee am maam Cerno Ibra Fatou ndaamal Daaru Muxti mais nga xool ni soxna yooyu seen sàmm seen jaayante seen xidma surtout ku demee ni Soxna Fatou Isa boo ko jëlee bi Sëñ Tuubaa yore ñaari kaam di ko jaay def na Bawol def na Kajoor def Njàmbur ba tas amul kenn ku ko jaam mi ngi ànd ak maam Cerno bi mu delsee ñu wax ko Soxna Fatou Isa moo jënd kaamil bi joxaat ko beneen njëgu beneen kaamil ni ko ma jaayante kook yow la ko ci Sëñ Tuubaa war lool ci war ni ku defal waaju baax mu fay la dani ko bu woo fi génnee àddina yow Soxna Fatou Isa maa lay denc bi Sëñ Tuubaa jógee ci tukki bi ba dem gànnaar ba ñëw Ceyeen ci la Soxna Fatou Isa jekki Sëñ Tuubaa woolu ko bi mu ko wooloo mu fekk ko fa ba mu ko fekkee diir bu gàtt dafa def wàcc Sëñ Tuubaa gaslu moo ko dencal boppam moo ko defar moo ko suul loola ban soxnaa ko amaat ci kaw suuf mooy Faatimatu bintu Asad kooku moo jur Seydina Ali moom noonu soxna ki nga xam ni mooy waajur Seydina Ali te kooka moom moo Abdallah mi jur Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk Abdul Muttalib mu wane ni kon képp koo xam ni bëgg nga ngërëmul yàlla da ngay fexe waajal sa bopp ci maxrifa waajal sa bopp ci xam-xam waajal sa bopp ci jëf mais lépp la koy jiitu mooy jéem a xam moo tax war nañu moom Serigne Saliou daan wax saa boo masaan toog ak moom man toog nañu lu mat ñeent fukki jataay ak lu topp benn loxoom ci sama bopp wala ci sama mbagg mi wala mu téyel ma bopp saa bu la masaan téye day mel ni wëtteen wu tooy nga téye moom doon nga daan jàkkaarloo moom am soxla fas ko ci sa xol jàkkaarloog moom mu tontu la moom doon Sëñ Tuubaa ji fi mujj war def ci nit ñi li Sëñ Tuubaa bëggoon mu nekk ci mag ña am nañu ko am mais nag moom ci xale yi ku nekk Xelkom ku nekk Touba ku nekk Ndakaaru ñu nekk ñu woon ak moom fii lañ nekkoon entre lycée Limamoulaye ak université Dakar man lu mu gàtt weer wu ne daan naa gis benn wala ñaari yoon mais tey jii la mu doon def ci ñun ci xool képp xool saa bu ma saan jàkkaarloo sa njàqare jeex kon kooka di ko sant di ko fàttaliku di jàngalewaat li mu jàngale woon beneen mbir benn rek laa indi anecdote liñ ci bindoon mat na 50 pages parce que dama jàppoon ni waxtaanu 1 heure temps wala 2 heures temps mais 30 minutes 15 minutes sincèrement wax dëgg yàlla day man bi ngeen ma joxee programme ça fait 15 jours ba ngeen xaw ma ñaata jours boobu ba léegi maa ngi toog di bind bëgg maa jox nag 30 minutes 15 minutes ci waxtaan yooyu kaay barkeelu wax dëgg yàlla taxumaa jóg loolu damay bëgg ñu waxtaan ci ba jubo bu ngeen may joxe ci thème ñu koy waajal da ngeen ñuy jox temps bu ko jot ñu waxtaan ak nit ñi man bàyyi naa barkeelu ci baas waruma baas di barkeelu bu ngeen joxe thème joxe leen temps bu ko doy ñu wax nit ñi lu leen di jariñ animé ay baas loolu dafa jeex
waxtaanu laaj addiya pour ñu sarax la loolu dafa jeex sëñ Tuubaa lii mu daj ci géej gi ba wax ni nabatuma ala kadin ba daal li xam la an araari daa mu abada damaa xaw a dee nañ ànd seede coono bi ma xaw a dee laata maa am ngërëmul yàlla kon nag ñu jàpp ni coono boobu képp koo xam ni di yëg nga ko xam nga ko te xam ni li ngay wut ci moom la ne da ngay war a fexee defal sëñ Muntaxa mi daan na wax ni nañu jox Serigne Touba lu jag jox Serigne Touba lu jag nag mooy kenn ku ne jéem a defal sa jëm daayira bii di nga ci ajoo dugg ci war ngaa góorgóorlu ba sa alxuraan jag góorgóorlu ba sa xasida yi mokk kuréel yéeg say fardul ay ni lépp nga jéem koo lijjanti mais nag koo xam ne bu sa julli yàqoo mënoo ko defal tey jii booy julli ci jàkka bu la imaam rawee tey jii bu dee ci bis mënoo ko toppatoo dara loo mën a régler ci loolu amul te buñ la waxee nga ni murit nga te sëñ Tuubaa ni murit li ci jiitu mooy xam-xam ñaareel ba mooy jaamu yàlla ñetteel ba mooy jëfe ñeenteel ba mooy nga defar sa jëmm ba fu la yiw fekk nga mën koo jël loola dafay nekk loo xam ni kenn ku ne war na cee waajal boppam sëñ Muntaxa mii nag exemple la ci bi mu doxee ku mu war a topp na la ngërëm lu war a làq na ko loolu nag mooy wane ni képp ku dul toppee jaar fa nga war a jaar ëllëg fa nga bëgg a yegg day jafe lool léegi li ci des nag mooy fi la ñuy wàcc suñu kàddu ñu jéem a góorgóorluwaat ci mbooloo yi góorgóorlu ci mbooloo yi parce que ni muy doxe baaxul dinañ ci gis ay kuréel yu toog jàng bu ñuy jàng jóg nañ dem seen yoon te yow da ngay am bis ñu ñëwal lépp nga bëgg ñu tontu ba seet foo jàng sa loxo dem beneen bi ci des li ma gën a apprécier mooy soxna yi toogoon nii jukki yi ñu yoroon kenn bawu ci fa ñu nekk la ñu toog di bëgg di durus loolu mooy defaru nit ku ne nag da ngay fexe ba li la indi ci dara nga fekk koo fonk nga fekk koo jàpp daayira bii ku ci nekk war ngaa mën a defaru parce que man lu ci bëri dama fee fekk 2000 ba 2003 man a ngeen a dëkkoon fii ci sama néeg bee daan nañ fa toog di fa daayira li ci ëpp ci li ñuy def lu ma fekke la moo taxit luñ ci xaw a kii ñu nangu ko mais nag liñ ciy wax rek képp liñ ci doon jàmbat léegi ci xale yi dem loolu da ngeen di toogaat ak xale yooyu waxtaan ak ñoom kenn mënul nekk ci daayira bëgg a jël ndaare ci école bi yàq derub daayira bi la yàq derub famille bi la kon ku bokk ci daayira war ngaa góor a defar sa bopp ba foo dem xam ni li daayira bi def ci yow mi ngi fi ci sa comportement ci sa engagement ci sa dévouement ci lépp looy ne nga taxaw ca taxawaay boo xam ni buñ ne kii kan la ñu ne ak kii de murit la fu mu dëkk ñu ni jasaaw fan nga bokk ñu ne daayira ay naay war naa mën a ne te loolu defe naa ni biraama résultat la ci xamoon nañ ko bi muy jeune xam nañ ko ba moment fi mu yëg le parcours là nag c'est possible avec la volonté kon loolu dañ leen doon dégg Baye Moussa Gueye ñun xam nañ ko góor yooyu ñuy wax yëpp fi lañ nekkoon 114 fii lañ fi dëkkoon mais seen taxawaay Baye Ibrahima Fall marché Baye Mbaye Gueye moo tax fii mel ni mu mel Baye Makhtar Dieng Baye Mamadou kon loola ay mag lañ yoo xam di leen fàttaliku Baye Moussa Cissé lu am solo la yal na yàlla fay leen taxawaay beet rafet na mais na kenn ku jàpp ku ci ne na xam ni loo ci def yàlla lay fay parce que daayira bi consultation bi ngeen def yàlla day fay mbooloo mi fay individuel kenn ku ne dana la jox lu toll ni li mu jox mbooloo mi loolu la daayira di jël bu ñu lay fay du ñu la fay rek yem ci yow dinañ la fay fayaat la lu toll ni liñ fay mbooloo mi yow individuel waxtaan wi dañoo indi loolu da ko doon indi mais nag amuñu temps bi pour yegg ci yéen a juñ ci amoon moo tax ñu continuer nii di wax leen li ci desit mooy xale yu góor yi ñu góorgóorlu ci njàng mi sëñ Saliou mii ñu wax man la nopp wax ma dégg mu ne ma Modou man ko Mbàkke mu ne góorgóorlu leen ci njàngum nasaraan mi ci liggéey sëñ Tuubaa la bokk teg ci ñaari baat ni ma bu ngeen ca nekkee ca na ngeen ca war a nekk noo ca bokk ne waxul mën ngeen ci dem di ngeen ci làq ngërëmu sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu